السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا، مرحبا بكم من جديد في درس جديد. معكم أخوكم جومبا جاو من قناة Apprendre des langues en wolof. مرحبا بكم في هذا الدرس العربي. mbokk ñu ngi leen nuyu baax di leen ziaré ñaan yàlla kat yi fekk leen ci jàmm. seen mbokk la Gumba Jaaw di leen dalal baax ci seen beneen bindu jàng arab jaarale ko ci làkk wolof. al arabiyatu li naatiqina bil wolofiyya, arab ngir ñi dégg wolof. donc kon dars bi inshallah rabbi li ko tax a jóg mooy jàng arab jaarale ko ci làkk wolof. ñi nga xam ne xëy na arab bi moo leen gën a yitteel ñu gis seen bopp. bala ñoo commencé tàmbali di leen wax ne maanaam si seen téere boobu di akthar min alf kalimatin wa ibaratin injiliziyatin wa faransiyatin wa arabiya, di leen wax ne troisième édition bi disponible na. téere bi li ko tax a jóg mooy jàng benn ci làkk yi, moo xam français moo la yitteel wala arabe moo la yitteel wala anglais moo la yitteel. gis nga ko nii comme ni nga xam ne lay tëddee expression wala kii bun ki ci wolof ci français traduire nañ ko ci français ak arabe, te arabe bi des ko maas. bu defee kon képp ko xam ne si am na ko dina la jàppale baax a baax ci jàng benn ci yi la làkk, right? muy nekk ci lu ëpp junni maanaam waat ak i kàddu xam ci anglais la ak français ak arabe. am na solo ngeen am ko. léegi koo xam si ne soxla na ko inshallah mi ngi nii prix bi 3000 francs donc lay jar, juróom benn téeméer. donc yéen nga xam si ne yéen nekk Touba contacté mi ngi noonu. Touba, Dakar, fi nga nekk Dakar am na Yoff, Sacré-Cœur comme ni nga gisee ci nataal bi. ñi nekk Wakam, waaye tamit ñi nekk Koki, Louga, Mbour, Saint-Louis, Kaolack, Thiès. inshallah rabbi ku ci woote dañ ci mën a am ci téere bi ñetti téeméer dong lay jar. صباح الخير. صباح الخير هل تتحدث العربية؟ صباح الخير هل تتحدث العربية؟ naka suba si ndax dégg nga arab. naka suba si صباح الخير هل تتحدث العربية. bu la neexoon ba tey man nga ne هل تتكلم العربية. هل تتحدث العربية؟ نعم أتحدث العربية بشكل جيد. نعم أتحدث العربية بشكل جيد. waaw dégg naa arab bu baax a baax kay. dégg naa arab bu baax kay. نعم أتحدث العربية بشكل جيد. ماذا تريد أن تعرف؟ ماذا تريد أن تعرف؟ lan nga bëgg xam. loo bëgg xam. bu doon jigéen yaakaar na danga naa ko ماذا تريدين أن تعرفين. ماذا تريد أن تعرف. lan nga bëgg xam. ماذا تريد أن تعرف. هل يمكنك أن تخبرني أين يمكنني شراء بعض اللحوم؟ هل يمكنك أن تخبرني أين يمكنني شراء بعض اللحوم؟ ndax man nga ma wax fan laa mën a jënde yàpp. ndax man nga ma wax fan laa mën a jënde yàpp. هل يمكنك أن تخبرني أين يمكنني شراء بعض اللحوم؟ هل هناك أي سوق قريب؟ هل هناك أي سوق قريب؟ ndax am na ja bu fi jege. yéen ñi xamul ja mooy marché, donc ja mooy wolof bi marché. maam ndax am na marché bu fi jege. ndax am na ja bu fi jege. هل هناك أي سوق قريب؟ هل هناك أي سوق قريب؟ نعم هناك سوق قريب يمكنك الذهاب إليه. نعم هناك سوق قريب يمكنك الذهاب إليه. waaw am na ja bu jege man nga faa dem. waaw am na marché bu jege man nga faa dem. هل هناك أي سوق قريب؟ نعم هناك سوق قريب يمكنك الذهاب إليه. كيف يمكنني الوصول إلى هناك؟ كيف يمكنني الوصول إلى هناك؟ naka laay def ba dem fa. naka laay def ba àgg fa.
كيف يمكنني الوصول إلى هناك كيف يمكنني الوصول إلى هناك naka laay def ba dem fa naka laay def ba àgg fa xus sayaarata ujra xus sayaarata ujratin maanaam jëlal taxi da ngay jël taxi xus sayaarata ujra shukran laka shukran laka shukran laki jërëjëf jaajëf shukran lak على الرحب والسعة على الرحب والسعة bu leen nit waxee ci arab shukran ban nga ko tontu ba tey على الرحب والسعة wala afwan aw la shukra ala wajib yi ni mel mooy amul solo wala noo ko bokk shukran lak على الرحب والسعة شكرا لكم يا أحبة وأصدقائي على المشاهدة لا تنسوا الاشتراك دمتم في رعاية الله مع السلامة